ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis teg ko bët ginnaaw bi mu faatoo ginnaaw bi mu génnee àddina maanaam ci sunu tey jii nii ñuy dundee nii nga xam ne ñun jamono ci woon ak yonent bi alayhi salaam ndax ñun mën nañoo gis yonent bi alayhi salaam ci lu dul ay naraw nga xam ne fii jaxaran nii ndax loolu mën naa nekk. loolu nag tontu bi mooy ñi ëpp la majorité des gens de la sunna ñi ëpp ci ahlu sunnati wal jamaa ñi ëpp ci ñoom dëppoo nañ ci ne loolu mën naa nekk ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom moo ko waxal boppam te sax na ne am na ci saxaaba yoo xam ne ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina gis nañ ko jaxaral loolu lees na ci ñëw. masala bu yàgg la boo xam ne bokk na ci li dox ci diggante ahlu sunna ak ñii di askanoo ci sunna mooy ñii askanoo ci daawa salafiya bii te xëy na bokkuñ ci ngirum ahlu sunna wal jamaa bokk na ci li teqantale ahlu sunna ak salafiya yi mooy ñu bari ci ahlu sunna dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis jahran jële ci moom ñi ne daal di koy weddi. bu ko defee tey xam naa dañuy jël ay borom yi xam-xam yi lislaam wax majorité ahlu sunna googu noonu ñoo jën maanaam ñi ëpp ci ahlu sunna am nañu ko dàq waaye ñi ëppul ci ahlu sunna majorité ahlu sunnati wal jamaa dëppoo nañ nangu nañ bind ci seen téere yaxal borom xam bu nekk danañ ko tudd téere ba mu ko wax wala téere ba nga xam ne ci lañ ñettali waxam mu wax ci loolu yi. balaa loolu dañu njëkk a leer na loolu nag yonent bi moo ko njëkk a waxal boppam boo demee ci Sahih Bukhari xadis Abi Hurayra xadis bu Bukhari nettali ko xadis bu siiw la mutawaatir la sax nag xadis bi mutawaatir la maanaam xadis bi daa siiw ci ñi ko nettali dafa bari lool dafa siiw daa bokk ci ahadis yi gën a siiw. waaye lafzu Abi Hurayra bi nga xam ne moo ñëw ci Bukhari yonent bi wax ne man raani fil manaam fa sa yaraani fil yaqada képp koo xam ne dangaa gént gis ma ci ay nelaw di nga ma gis jaxaram di nga ma gis fil yaqada xadis boobu nag daa nekk wax ju leer. xadis bii képp koo xam ne dangaa iddia sa benn dangaa woote wala nga jékki iddia dara dangaa war am dalil comme ni ko Ibn Abi Jamra waxee. moo tax alimam Ibn Battal dafa wax ne xadis bi day firnde ne képp ku Yonent bi alayhi salaam da nga ko gis mu leer nañ fi sixa dana ci ñëw ci xadis bi ci la ñu ëpp ci borom xam lislaam yi ku demee ne alimam Suyuti Ibn Abi Jamra rahimahullah alimam al-Ghazali Ibn Arabi ak ñeneen ci borom xam lislaam yi al-Bayhaqi kii afwan al-Haythami alimam al-Haythami Ibn Hajar ci al-Fatawa al-Hadith al-Kubra ak ñeneen ci ñi ñi waaj a tudd ci borom xam-xam yi wane ni ahlu sunnati wal jamaa moom ñi ëpp ci ñoom dëpp woon nañ ci ne loolu mën na nekk. ña ko weddi ba ab kuréel lañ buy askanoo ci ahlu sunna te mooy ñi askanoo ci salafiyat al muasira sunu ci tey yi mooy ñi woowee ay wahabiya xëy na loolu mooy lu jar a bàyyi xel. al imam Suyuti taarif na ci benn risaala tuddee ko tanwirul xarak fi jawaaz ru'yati nabi wal malak. dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne mooy borom xam mag bi nga xam ne mooy al imam Ibnul Arabi al Maliki Abi Abdillah Ibn Arabi al Maliki bokkut ak nag Ibn Arabi Sufyank min gën borom futuxaatul makkiya borom al fusus déedéet Ibn Arabi mii du bokkuñu kii Ibnul Arabi la kay Ibnu Arabi la mais kii Ibnul Arabi la ci borom xam Maliki yi la bokk mi ngi faatu 543 doon dund ci 6e siècle avant Ibnu Taymiya rahimahullah. moo taalif Aaridatul Ahwadi sharh Sunna Tirmidi moo taalif al-Qabas fi sharh Muwatta Malik ibn Anas moo taalif tamit ahkaamul Qur'an bi nga xam ne ci téere mi gën a siiw la bokk nekk noonu taag na téere yu bëree bëri moo sharh Sunna Tirmidi boobu tudd Aaridatul Ahwadi sharh Sunna Tirmidi moom mooy ki ko taalif ak yeneen téere moo taalif Qaanun Ta'wil nekkoon ab donga ci al-Imam al-Ghazali rahimahullah azza wa jalla. boo demee ci al-Haawi lil Fatawa ci volume 2 page 310 te ci yenn tab'i yi al-Imam Suyuti daa wax ne wa qaala tilmiduhu Abu Bakr ibn al-Arabi ahadul a'imma taxi bi nag dama koo tiim nii di ko jàng ndax xam-xam moom amaana moom booy toxal waxi jàmbur da nga koy toxal mu leer. moo tax mu ne wa qaala tilmiduhu al-qaadi Abu Bakr ibn al-Arabi ahadu a'immati al-Malikiyya fi kitaabi Qaanun at-Ta'wil ci téere bi tudd Qaanun at-Ta'wil la wax ne dhahabat as-Sufiyya ila annahu idha hasala lil-insani taharatu an-nafs fi tazkiyati al-qalb wa qat'i al-'alaa'iq wa hasbi mawaddi asbab ad-dunya min al-jaah wal-maal fa texte bi daa gudd waaye li mujj rek mooy kushifat lahu al-ghuyub wa ra'a al-malaa'ika wa sami'a aqwalahum wa ittala'a ala arwaahi al-anbiya ci la teg ci ne wa ru'yatu al-anbiya wal malaa'ikati wa samaa'u kalaamihim mumkinun lil mu'min karaamatun wa lil kaafiri uquba. Ibn al-Arabi nee na gis yonent yi gis leen jahran gis malaaka yi ak dégg seeni wax loolu maanaam yonent boo xam ne faatu na pare nga gis ko
te yonent bi asalaam ci la bokk wala nga gis malaaka loolu mu wér na ni ku dul ab yonent mën naa gis malaaka comme ni mu saxee ci xadiisu Imran ibn Husayn malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam te ab saxaaba kat du ab yonent malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam di saafonte ak moom loolu Ibn Asakir toxal na ko ci taarixu Dimashq ñeneen ku demee ni Saad ibn Muaz jàkkaarul ñeneen ñu bëri ci kii gis nañ malaaka waaye gis yonent yi lañ wax yonent bi Ibn Arabi nee na ab jullit yonent yi faatu pare mu gisaat leen jëxran loolu mën na nekk te bu amee rek suñ borom da ko terale ab jullit bu dee ab yéefar ak mbugal la kon Ibn Arabi nga xam ne kenn la ci borom ahli sunna nee na loolu mën naa nekk wuuteeg ñii di askanoo ci daawa salafiya ñi leen wax ay wahabiya xëy na man maay jëfandikoo ñii du ma jëfandikoo baatu wahabiya ñoom ñu wax ne loolu mënta nekk loolu dañ cee wuuteeg ahli sunna loolu na ñëpp xam ni du waxi ahli sunna du waxi ñi ëpp ci ahli sunna waxi aw nit way askanoo ci ahli sunna te bokkuñ ca kuréel ba ñoom ñoo koy wax borom yu bari lañ ci malikiya yeeg ci shafiiya yeeg ci xanafi yeeg ci xanabila yi ku ñaareel ko mooy al Izz ibn Abdissalaam sultaanul ulama Izz ibn Abdissalaam ku ko xam ko mi ngi faatu 660 moo taalif al qawaid al kubra moo taalif yeneen ak yeneen di borom bu ñu xam nekkoon ashari yi bokk ci borom shafiiya bokk ci borom ahlu sunnati wal jamaa al Izz ibn Abdissalaam daa wax ni lii nag référence bi al imam Suyuti moo koy toxal ci alxaawi lil fatawa ci volume 2 page 245 ne la Suyuti taalif na ci ab téere carrément al Izz ibn Abdissalaam dafa wax ci al qawaid al kubra maanaam loolu mi ngi ci al qawaid al kubra Ibn al Hajj toxal na ko waaye nag man maa koy toxalee ci Suyuti dafa wax ni al Izz ibn Abdissalaam dafa wax ñu toxal ci Ibn al Hajj ci jëmmam moo wax ni ru'yatu nabiyi في اليقظة باب ضيق وقل من يقع له ذلك إلا من كان على صفة عزيز وجودها في هذا الزمن بل عدمت غالبا مع أننا لا ننكر ما يقع له هذا من الأكابر الذين حفظهم الله في ظواهر وباطن ابن الحاج ما هو العز بن عبد السليم wala al Izz ibn Abdissalaam afwan moo toxalee ci Ibn al-Hajj mu wax waaye ni Ibn al-Hajj wax kon ko Ibn al-Hajj mooy troisième personne Ibn al-Hajj mi nga xam ne Maliki la te ñu bëri ci ñi askano ci da'wa salafiyya dañuy laqatu ci moom ci téeréem boobu tudd al-Madxal rawatina ci wàllu gàmm doon di Ibn al-Hajj wax dëgg yàlla ash'ari la Maliki la maanaam anta ñoom ci dara Ibn al-Hajj moom wax ne gisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran ginnaaw bi ñu faatu nga jàkkaarloo moom jahran loolu buntu ba xat la waaye mën naa nekk nag doonte nag yombut lu muy am al Izz ibn Abdissalaam loolu la askanale Ibn al Hajj ngir dëgëral ko kon ñett ñi nga xam ne ci borom ahlu sunna lañu bokk te mooy al Izz ibn Abdissalaam ni ko noonu Ibn al Hajj al Madxal al imam Suyuti mi nga xam ne min al mutaaxirin muy ñeent danañ ñëw ci ay waxam ni ko noonu Ibn Arabi ñi ñëpp dëppoo nañ ci mu bokk ca borom xam-xam yooyu ba tey xam naa dañuy jël yeneen ñaar yi jël juróomi borom xam rek ba beneen yoo rek jaam insha allah al imam Ibn Abi Jamra rahimahullah mi ngi faatu 695 bokkoon ci ñi nga xam ne bokk ci ñi sara Sahih Bukhari ñu bëri ci ñi sara Sahih Bukhari wax nañ lu mel noonu ku demee Shahabuddin Qastalaani ko demee Ibn Battal ku demee ñeneen ak ñeneen Ibn Abi Jamra mi mooy sunu ñeenteelu personne Ibn Abi Jamra waxam li gën a bëri Suyuti da ko toxal ci Alxaawi ci Tanwiirul Halak ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñooy toxal wax yi boo xam ne même Xaafid Ibn Hajar ci Fathul Baari bi muy sharh xadis bi toxal na wax Ibn Abi Jamra rahimahullah mu wax ne xam nga dafa am moom daa bokk ci ñi sara Sahih Bukhari ci manière boo xam ne dafa tànn yenn xadis yi di ko sharh dafa wax ne xadis bii di man raa fi lmanam fa sayaraani fi lyaqada Ibn Abi Jamra nee na xadis bi yadullu ala anna man raahu fi nnawmi li si mi ngi ci alxaawi li fatawa volume 2 page 308 da ci yéen tabi dégg fa sayaraani fi lyaqada nee na xadis boobu day tekki ne képp ku gis Yonent bi alayhi salaam ci ay nelaw di nga ko gis jaxram mu wax ne loolu ñi nga xam ne dañoo woote ni loolu maanaam lafz bi xam nga Yonent bi salaam man la wax man dafa taamim man ci usul min alfaadi taamim man raani fi lmanaami fa sa yaraani fi lyaqada maanaam da jëfandikoo man rawatina nga jëfandikoo ci siyaaxi charte loolu nag day gën a feddali généralisé Yonent bi ko généralisé képp ku ma mën a gis ci ay nelaw di nga ma gis jaxram di nga ma gis googu nag dañ ko boyal képp ku ko taxsiisal ne Yonent bi ñi wax ne yowmal xiyaam dong la te loolu Xaafis ibn Hajar sax da ko ñenn ci borom xam dañ ko weddi ne loolu mënta nekk képp ku woote ne li mu bëgg wax mooy da nga ko gis yowmal xiyaam Ibnu Abi Jamra ne na amoo dalil képp ku jékki-jékki di woote
wa man yaddaci alxusuusa fiihi bi gayri muxassisin minhu fa mutaassif nii la ko waxee. wax ji bu gudd la joo xam ne dinañ ci ñëwaat ci beneen partie bu ko jot gi mayee insha allahu azza wa jalla. kon buñ jëlee juróomi borom xam-xam yi mooy al-Izz ibn Abdissalaam, jël al imam Suyuti, jël ibnu abi jamrat rahimahullah, jël ibn al-Hajj, jël ibn Arabi ci téeréem bi tudd Qaanuunu Ta'wiil, ñii juróom lañ ci la majorité des gens de la sunna, mooy ñi ëpp ci ahlu sunnat wal jamaa. ñu wax ne gis Yonent bi alayhi salaam, te sax na ci xadis bi wér ne saxaaba yi gis, am na ci saxaaba yi ñoo xam ne gis nañ ko ginnaaw bi mu faatu. loolu jar bàyyi xel la. loolu mooy sunu première partie ci leeral ji def ci wér boobu. waaw.